waaw yéen a ngi fàttaloo ay jamono si ginnaaw
ne ma leen won am nata ñaari jundi han ñaari jundi yo tuddeen ko reeral ba pare tok xoma den ko reeral xoma nan leen ka def ba pare tok ak mom na patta waxu leen ma dara ñaari jundi yeen ma jox ni fay leen ko bor bi mais loolu dogal yalla suñu borom la dama ne la seen ñaari tenu yeen sol ni di neen ci yag nda yere côté ba dem manax ma rek doon sol li borba la ma ka fay di eh man sama yu nekk gis man ñaari jundi lay ko jox sama siami dama ko jox sama yu nekk na siami yow ya may def man fuma pondo ma sama siami dama ko jox de wa ko jox siami ka ko jox dimi kan moko wax mu jom kan moko man jeex légui nak ma wasi def ma kan ma sama siami dama ko ma wasi def waaw acha légui ma wu do wasi def waaw ba ma yo ñoo ci def may wala ko wax eh yeey ko wax na ma yo ci def ha ko sama yaay bu gënne guddé police ba ngol nga nekk ci gënne dama wutti ba man lay nepp tay ngay nekk ba bandal yaay eh ci gëmmi ba yaay ngay def ci gëmmi ngir mel ak defu naw naw nga na ñëk tay na mu jutté nga may def li ha jël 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 ton toguma ya xam toguma ko tar ko dara sa taati adi toguma jara yow man ko man ak nu mu demé sama nek sama 5000 la makoy jox 5000 am nak mom mo xam ayma sama ko jox ah mu tuk dem sax ndax keur man ko fi toge sama xol day gëna tang ah man toge nak sama xol day gëna tang rek han doxi man jël baana may dem ma ngi ñew sama 5000 mo ko jox bandi wala seen wat Voilà, on va la passer.